chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan tey suñu bindub tey ñu ngi ko jëmale ci li ñuy tuddee aadaabu turuq teggiin ci mbir yépp ci àdduna la ko lislaam baaxee jullit bi mu war caa dox ci anam yépp bi yoon nag ñu waxtaane li nga xam ne moo di teggiinu aw yoon buñ ko waxee mooy mbedd mi doomu aadama lu muy def lu ne war na caa seet yàlla jéem caa am tuyaaba te moytandiku caa amit lor tooginu mbedd ñu di ko wax grand place wala toog ci sa buntu kër yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa am lu ci lislaam santaane moo ca war lislaam santaane ñu war a sàmmoo ak àqi mbedd moomu le wala toogukaay bi wala grand place bi wala ca buntu kër ba jamono ji xam ngeen ne ñu baree bari dootuñu seetlu sax lan la leen lislaam sant ak lan lañ war a moytu ci mbedd mi te kat diine leeralal nanu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam it leeralal nanu ko jële nañ ci abi saidin al xudri radiallahu anhu mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala iyaakum wal juluusa fi turuqaat yonent bi daa wax saxaaba yi ne leen na ngeen moytu jataayu mbedd buñ ne jataayu mbedd nag buntu kër ba wala garab ga wala féexlukaay ba wala fu nit ñay daje te ay nit di fa romb fu nekk dugg na ci biir yonent bi ne leen na ngeen ko moytu bu baax a baax saxaaba yi ne ko maa lana min majalisina buddun nataxaddasu fiiha waaw nun ginnaaw ci misaal tey jamono ji xam ngeen ne dafa tàng ci béréb yu baree bari saxaaba yi ne ko waaw kon naka li ñuy def ndax nun ci buntu kër beeg mbedd mi dañuy toog rek di waxtaane suñuy mbir yonent bi ne leen fa ida abaytum illa al majlisa fa aatu tariqa xaqahu su ngeen munta ñàkk a toog ci mbedd mi na ngeen jox mbedd mi àqam saxaaba yi ne ko wa ma xaqu tariqi ya rasulallah lan mooy àqi mbedd mi kon ñu ngay sàkkoo jàng ak a xam lan mooy àqi mbedd mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu leen ne leen bokk na ci yëf yii bi ci njëkk mooy gaddul basar damm sab gis wala wàññi sab gis wala xool bu yem damm sab gis mooy moytu xoole bu bari ci wolof buñ ko doon wax moytu xoole bu bari bu fekkee yaa ngi ci mbedd mi wa kaful ada ak fegu lor danañu leeral lan mooy fegu lor mooy fexe ba doo gaañ ci genn anam wala bu ngaañ amee yow nga mën koo dindi wa raddu salaami ak delloo ab nuyoo boo toogee ci seeni buntu kër di waxtaane seeni mbir wala ca mbedd ma mbaa ca garab ga bu nit rombee ne asalaamualeykum am na lu la ca war wal amru bil maarufi ak digle lu baax wan nahyu anil munkari ak tere lu bon nga gis ne kon ay àqa ngi noonu yoo xam ne ci lenn ci li yonent bi tibbe la jàngal ko saxaaba yi boo ne xaddul basar muy benn nga ne wa kaful atha ak fegu lor muy ñaar wa raddu salaami muy ñett wal amru bil maarufi ak digle lu baax wan nahyu anil munkari ak tere lu bon lii kon bokk na ci àqi mbedd mi soo munta ñàkk a toog ci biti ndax dafa tàng wala kër yi daa xat wala foofoo gën a féex yooyu yëpp am na ci
kon na nga sàmmoonteeg ak yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralal saxaaba yi. bu fekkee bëgg ngaa toog ci ab jataay ci mbedd yi fala budda munta ñàkk nga sàmmoonteeg teggin yi nga xam ne moom la yonent bi wax. bi ci njëkk mu wax ko muy xaddul basari muy damm sab ji moytub xoole bu bari. ab julit wërta yebal bëtam ci képp kuy romb ci mbedd mi wala kuy romb mu xool ko, rawante na góor ña toog ci mbedd ma ay jigéen di fa romb am kuy dawal ab gisam di xool ca kenn ca ñoom wala mu di leen xool ñoom ñëpp. loolu dañu koy tere. bu kenn yebal sab gis ngir xool lu nekk ci mbedd mi, wala ngay dem di taxaw ci buntu kër jàmbur di xool la nekk ca biir, wala fenêtre jàmbur nga di ko yër, wala nit ku nekk ca balcon di liggéey ab liggéeyam nga nekk ca mbedd ma ca place ba garam fa ngeen toog di ko xool la muy def wala na muy doxe. yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere. kon bu njëkk bi mooy xaddul basar, damm sab gis. niki noonu la ki nga xam ne day romb léeg-léeg nga gis ñu seen ku xaw a sori nga gis ko ne keekan la wala ku xam kee, ñu teg ko seeni bët di ko xool muy ñëw di ko xool muy ñëw ba romb leen ba won leen ginnaaw ñu continuer di ko xool. loolu lépp àq la te lislaam da koo tere. moo xam xool boo xam ne dangaa iñaane ki ngay xool la. léeg-léeg nit mën na laa romb ak oto bu rafet wala melokaan wu rafet nga ne waa ji moo bëgg àdduna, moo mën a tiitaru, moo mën def nangam ak nangam, fekk na xoole bu yaatu boobee nga xool moo lay yóbbe loola lépp. fegul lor ci képp koo xam ne day romb ci mboolem nit ñi. bul lor kenn ci saw làmmiñ. nit romb fa ngeen teg ci moom dara, léeg-léeg nit ne diw kee di diwa, ñu ne xam ngeen ko, ñu ne wala kenn ne moo fi defoon nangama, wala moom lañ fi defoon nangama, wala moom lañ fi tëjoon ci nangama, wala moo fi jëloon yëfi jàmbura. yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne day lor. kon kaful asa ñëw na ci nga téye saw làmmiñ bu fi nit rombee ñu xam ca moom lu ñu mën a wax, waaye buñ ca ubbi waxtaan. nag boo nekkee ci mbeddit bul saaga kenn, bul bonal kenn, bul ñaawal kenn, bul dóor kenn. loolu yëpp bokk na ci teggin yi nga xam ne jullit bi daa war a sàmmonteeg moom. bu nit rombee rotal dara wala nga fekk dara ci mbedd mi, loolu moomoo ko, fexeel ba ka ko moom jot ca wala nga yéene ko def ca la ca war yëpp. bu ngeen dee toog ci ab jataay ci mbedd itam bu leen toogin woo xam ne bu doonub territoire kii dox di romb du mën a jàll, faaw day wàcc wala mu yëkkati ay yéreem jaar ci suuf ngir mën leen a romb jàll. loolu it bokkut ci teggin aw yoon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko. ñaareel ba mu waxoon mooy delloo ab nuyoo. bu nit ne assalaamu aleykum, képp ku man di romb moo xam nga ko wala xamoo ko, war na ci yéen ngeen delloo ab nuyoo. bu nit ne assalaamu aleykum, bu ko kenn waxee mu wàcc ñëpp, bu ko kenn waxut ñëpp bokk am bàkkaar. yàlla nee na wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha, ni ñu ko waxe woon ca teggin yu njëkk ya. bu la nit nuyoo na nga ko delloo ab nuyoo bu gën a rafet. loolu bokk na ci. mu tegaat ca ne digle lu baax, loo xam ne lu baree bari gis nañ nit def ko ci kanam jataay bi wala ñu séen ko ci mbedd mi te kenn waxu ca wala kenn defu ca. yéen ña toog yéenay responsable ci digle ca lu baax, moo xam jëf ca la wala déet. ndax digle lu baax kat farata la ci jullit bu nekk boo xam ne mën nga ca dara ak nanga ko mëne. du rot mukk li fekk mën nga ca dara. misaalum loolu mooy yéen a ngi ci garam place bi, ci garab gi mbaa ci buntu kër bi mbaa fu ngeen toog di fa féexloo, ñu nodd waxtu julli te ñëpp dégg nodd gi waaye jóguñu julli ji te jàkka ja moo ne soriwu leen de. war naa am ku fàttali nit ñi ne leen nodd nañ, nan dem julli ji. war naa am ca ñoom ku fàttali nit ñi ne leen nan dem julli ji. loolu bokk na ci digle lu baax. niki noonu la itam, xam nga mën nañoo nekk ca coow la mu bari, moo xam ca football ba la ñuy wax wala ca politique ba wala ca leneen, am koo xamante ne bii loru woon nañu waroon koo xeetli waaye taluñu ko ngir la ñuy wax.
dimbale nit ku fa romb di jàll, wala koo xam ne dafa jaar otoom paan mu soxla ku ko dimbale ci lenn, wala koo xam ne dafa jaar waxtu julli jot mu bëgg a julli bëgg ku ko dimbale ci am ndox akub jullikaay, yooyu yépp ña toog ca mbedd ma la war ñu jéem koo dimbale ca loole. ñaareel ba it mooy bu fekkee nit dafa gaar ci dëkk bi, dafa ñëw ci dëkk bi, yàlla dogal biiram woyof, maanaam mu xiif wala mu rafle, kon dana war nit ñi bu ñu ko xoolee xam ne kii mar na, dafa war naa bëgg ndoxum mu naan, wala xiif na, war nañoo taxaw ci lu mu naane ak nu mu lekke. bu dee ay yéreem dafa ràpp lool, waaye képp ko am mbubb moo xam ne jëriñootoo ko lu bari, jël ko jox ko, te loolu day dana am léeg-léeg nga gis ko ci koo xam ne ku nitoo di ku lay doon, yàlla dogal am xelam manki, nga gis ko la mu sol ñàkk solo, wala mu wóor la ne kii war naa xiif, wala mu wóor la ne kii war naa mar, kon dana jaadu ci jullit bi ñu jox ko lu mu lekk ak lu mu naan. kon loolu mooy digle lu baax. mu ñëwee ci tere lu bon mooy lépp loo xam ne gis nga ne lu baaxut ci mbedd mi la, war nga koo dindi wala nga wax ñu dindi ko. loolu mooy dindi lu bon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na kat, man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi. nee na boo gisee loo xam ne jëkkul jaaduwut ci mbedd mi, dindi ko sa loxo soo ko manee. soo ko mënut nga jéebtaane ko, yëgal ko ña ko war a yëg. am na liggéey boo xam ne xaj na ñay liggéey ca wàllu état ñoo ko moome. masalan fii lu courant gu dagg daanu ci mbedd mi, wala poto bu wóore di boo xam ne xaj na mën naa daanu, wala ndox mu taafi béréb moo xam ne nit mën na caa tàbbi, wala am pax nekk ca biir. yooyu yëpp warteef la ci yow mi toog ci mbedd mi nga dem siiwal ko, yëgal ko ña ko war a yëg. warteef la de, boo ko defee am ca tuyaaba, boo ko bàyyee am bàkkaar. ndax yonent bi la mu waxoon ne ku gis loo xam ne jaaduwut ci mbedd mi na ko dindi ci anam yii. soo ko mënul nga yéene ko. bul ne rek waxoon naa ko waa police wala waa gendarmerie wala waa ña yore courant ba, waaye baa ma ko di ca taxaw di ca dox ba loolee dañ. kenn nattabliwut ne yàgg nañoo gis wala ñu dégg courant bu maas fi béréb, wala fiil gu ne ci suuf ànd ak courant, yàlla dogal mu taw, daaba jaar fa wala nit jaar fa mu lor ko. te loolu képp ku ko gis warteef la ci yow, waxuma laa muy ca mbedd mu ngay faral di fréquenté. kon jaaru na ci ab jullit mu sàmmante ak yooyu. bul lor kenn itam mooy bul xeex ci mbedd mi, bul xuloo ci mbedd mi. boo seenoon ñaar ñuy xeex tax, warteef la ci yow nga daal di jóg àtte leen, muy kenn ku nekk ci yéen. bu ko ñaar defee wala kenn defee ko nag doy na. bu ngeen séenee ñaar ñuy xuloo ñoo xam ne ñii li ñuy wax wax ju ñaaw la wala jëmut fu baax, na ngeen ci jóg taxaw yéen ñiy faral dina ci mbedd mi. te xam ngeen ne jamono ji bari na ñoo xam ne daanaka li ëpp ci seen waxtu bu ñu liggéeyut ci mbedd mi lañ koy def, muy toog ci grand place yi ak béréb yi féexlukaay yi. kon dana jaadu ci koo xam ne yaa ngi toog ci mbedd, bu fekkee nit dafa romb di laajte ab dëkk wala kër sàngam wala béréb sàngam, warteef la ci yéen kenn jóg won ko kër googee muy laajte su ko xamee, wala béréb boobee muy laajte. nit mën naa ñëw di laajte kër diw te fekk na ci quartier bii lañ ko waxoon ne fi la dëkk, wala muy ñëw di laajte fu ñuy liggéeyee nangam, fu ñuy defaree carte d'identité wala fu ñuy defaree kii wala ana police ba wala nangam. su boobaa war naa am ku jóg leeral ko ko, wala mu boole kook nit ba kookee fajal ko aajom jooje. kon jaadu na ñu leeral ko loolu. boo ko xamul nga laajte ko ci ñi fi nekk, xaj na jomb danañ ko xam. mboolem teggin yii nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu ko jàngal ba noppi digal ko saxaaba yi ne leen xam nañ ne comme mun leen di ñàkk di toog ci mbedd, na ngeen sàmm anteeg àq ya fa war. bokk na ci bañ a lor kenn toog ci buntu kër jàmburu, buy génn day wetu, wala mu ne may leen ma jàll, wala baal leen ma. loolu it bokkut ci li nga xam ne lu lislaam santaane la. toog ci digg aw yoon woo xam ne dangaa dem rek di féexlu ne ku ñëw mën naa jaar ne,
bu doonte mën naa jaar ne it yow ma toog ca yoon wa waroo toog ca yoon wa. bokk na ci dindi lor yéen ñiy faral di toog ci mbedd mi, xam ngeen ne dëkk yu baree bari rawante na ci région yi, da ngay gis ne dañuy yëkkati suuf ba mu xaw a kawe ci benn béréb, jigéen ñi di fa tuur seen waasin tuuri jën ak raxasiiti la ñuy toggee ca waañ wa, moo xam raxasiitum ndawal la wala raxasiitum jën la, am na béréb boobu buñ ca noppee foofa lañ koy dem tuuri. mën naa am muy xeeñ jëkkut ci ab gis itam ñu di ko xool, loolu kenn ku mu jege war ngaa fexe ba loola dañ. kon li ñuy tuddee imaatatul adha te mooy dindi luy lore ci mbedd mi, am na nit ku ci dugg àjjana de, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. sàmm anteeg àqi mbedd am na koo xam ne loola moo ko dugal aljana. jële nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qata'aha min dhahri tariqi kaanat tu'dhi nnaas. xadis bu ñëpp dajala. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gént naa gis benn waay boo xam ne day ma ngay wëlbatiku ca àjjana, te géntu ko ab yonent dëgg la, ma ngay daagu ca àjjana nu mu ko neexe, te la ko may mooy garab gu ami dégguy lore nekk ci mbedd mi mu dindil ko nit ñi ba ku fa jaar te gisoo ko it du la lor, wala nga jaar fa di teggi bu sori. buñ ne garab nag waxuñu garab gu ñuy toog kat mu am ker nga di ko dagg, wala garab gu am meññet, loolu dañu koy tere. waaye garab yu gàttaan yi nga xam ne mën naa ami dégg, wala mu def pakk ab ëkk boo xam ne boo fa jaareek oto mën naa yàq sab oto wala sareet wala leneen, nga dindi ko, am na ko sabab boobee ca la duggee aljanna. kon loolu xam ngeen ne lu am solo la ci ab jullit. moo tax yonent bi tënk ko ci garab goo xam ne day lore. buñ ne garab nag mooy garab gàttaan yi nga xam ne mën naa am du ëpp 1 mètre wala genn wàllu mètre, ba noppi mën a am ëkk wala mu am taxas luy lore, loolu la ñuy wax ku ko dindi. waaye waxuñu nag garab gu ñuy toog baa gu am meññet, kenn waru koo dagg, ndax loolu lu am njariñ la. bokk na ci teggi ni aw yoon ñi toog ci grand place bi, képp koo xam ne dem nga ba bëgg a tuur ndox, ngalawaay na nga dem ca kër ya fa ñuy béréb ya ñu waajal ngir tuur ndox, nga tuur fa ndox, te mooy gaanuwaay. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaabiru abdullah nettali nañu nee na yonent bi tere woon na day maanaam kuy tuur ndox ci dawukaayu ndox yi, mooy kaniwoo yi ak yenn yi nga xam ne ndox yi dañ fay jaar di jàll. an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha an il bawli fi l maai rakid. tere woon na it kuy tuur ndox di ko tuur ci ndox moo xam ne dafa taxaw fi benn béréb demut, yaa nga yokk sobe sa di yokk xet ga, kon loolu dañu koy tere moom itam. niki noonu la ndox yi nga xam ne mooy daw ci kaniwoo yi, kenn waru cay tuur ndox wala di ca dem wanag. képp koo xam ne it bëgg nga faj aajo nga dem ca béréb yi ñu koy defee. waaye lu baree bari ci yenn dëkk yi ngay gis ku dox ba mu yàgg rek mu taxaw ci ab koñ tuur ndox, loolu dañ koy tere. bokkul ci civilisation ab jullit, te xam ngeen ne ak njullit jàngale na lu baree bari ci civilisation ak li nga xam ne mooy melokaan wi doomu aadama war a dundi ci biir yi moroomam. ak cet lu am solo la. bokk na ci loolu, jigéen kat moo responsable ca ñam wa muy préparé ca waañ wa, te kenn xamul lum cay def wala lum cay yëg. soo dee jigéen te yàlla jox la tuut tànk loo xam ne yaa ngi koy boot di ko nàmpal, di setal aw yaramam ci bu demee wanag, na nga moytandiku bu baax yow itam amee cet goo xam ne bu xale ba defee la muy def ba noppi, boo ca noppee yow itam nga am cetug raxasuwaat ba set, doog a dem ca ñam wa nga xam ne moom ngay waajal waa kër gi wala moom ngay waajale sa borom kër. kon loolu yi responsabilité boo xam ne kat jigéen ji war na koo sàmmonte, muy ak cet rawante ne ca waañ wa, ndax yow miy togg yow rek yaa xam li na ci cin li wala kala cay jàppale, waaye ñay toog di xaar mu noppi rek ñu lekk xamuñu lu ca nekk, te bu ca lu ca wërta nekkee doonte xamuñu ko, loola sa responsabilité la, te yàlla dana la ca topp ca loolee. bokk na ci li nga xam ne dafa xaraam mooy nit ki di dem gannaaw kër, maanaam dem duus
ci aw yoon wala ci ker wala jardin bu nit ñay toog. nit ki war naa bàyyi xel boppam ba nga xam ne saa bu ko yooyu dabee mu jéem a jàdd wala wut fu mu ko defee fu bokkut ak aw yoon ak lu mu sori sori, ker lu mu sori sori, jardin bu ñuy féexloo wala garab yu ñuy féexloo lu mu sori sori, wala ron garab gu am meññet, yooyu yëpp dañ koy tere, wala dawukaayu ndox fu ndox di jaar muy caniveau yeeg canal yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko. moo tax yonent bi ne ittaqul malaa'ina athalaasa albaraza fi lmawaaridi wa qaariati tariqi wa dhilli. na ngeen moytandiku yii ñu waxoon léegi, bu ko kenn def. lislaam diina ju sell la, jàngale ak cet lool, jàngale àq lool ci def lu ñuy xeeb wala def lu ñaaw, kenn waru koo gis ci ñoom. kon bu ñu sàmmanteeg yooyu yi nga xam ne ku ko def, ku nit fekk ñu def ko fi béréb, da nga rëbb ko fa def, da nga ñaawlu ko fa def. loolu war nañoo sàmmonte ak moom bu baax, te mooy àqi yoon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man aada al muslimina fi turuqihim wajabat alayhi laanatuhum. képp koo xam ne lor nga nit ñi ci yoon wa ñuy jaar, moo xam boulevard la wala mbedd mi lu mu rëy rëy, yow fa nga ca toogee jàppal na ci yoon wi la bokk, kon waroo caa def lenn. naka ngay gisee ci jamono mbedd moo xam ne ñaari oto war nañ faa mën a rombante wala ñaari sareet, nga gis koo xam ne sotti na fa jalub suufam ngir tabax ca këram, wala jalub xeeram ngir tabax ca këram, wala sax marchandise moo xam ne mbedd mi mooy bitigam, waaye nag fatt na mbedd meeg jaarukaay bi ba kenn mënu faa jaar. kooku la may liggéey bu baree yépp du barkeel, ndax dafa mooy ndigalul yàlla. kon ñi nga xam ne dañuy lal ci territoire yi di jaay wala di togg wala di jaay lekk wala di def leneen ba nit ñi amuñu fuñ jaar, na dellu ca xadiisu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam yam waxoon ne na ngeen moytandiku jataay yoon wi. te loolu kat ab jataay la ak lor nit ki ca fa muy jaar. man aada al muslimina fi turuqihim wajabat alayhi laanatuhum. bu kenn rek damaa ñëw fii di suturlu wala damay wut lu ma yóbbu ci sama njaboot. bu doon loolu lislaam du organisé wu, lu baax it du organisé wu nag. waaye yow moo koy war a def nag na nga xam ne yaa ngi def lu jama-jama, yaa ngi def loo xam ne séddoo ci ñu ci des, yaa ngi def loo xam ne sa intérêt bopp kese nga ca xool, te yonent bi ne woon na laa darara wala diraara. bul lor ku la lor, bul lor ku la lorut. ku ne xam na ne ab territoire buñ ko defee ngir nit ña di fa romb la, tëli bi ngir oto yeeg sareet yeeg puus-puus yi ñoo tax ñu di ko fa def. nga ñëw lal far fa nga xam ne fa la nit ña di romb, kenn ku ne kuy romb da ngay wàcc. mën naa am nga wàcc teg sa tànk ci ndox, mën ngaa wàcc taseeg oto buy droite di gaare, lu ci nekk mën naa am. jàppal ne yow moom mu yaa nekkut ci yoon ak lu mën a xew. la doonutu lay nag mooy damay wut lu ma terale sama njaboot ak damay suturoog samay daan sama doole. loolu ay wax la yoo xam ne foofu du bérébam, aw lay la wu nit ki teg rek, waaye yàlla xoolul loolu, yonent bi xoolul loolu. aqi jullit ñépp lañ war a bokk sàmm, te loolu la lislaam santaane, te yow it da nga caa am wàllu woo war a jouer, wàllu woo war a def. kon loolu mooy aqi ab jullit. lii mooy bunt bi nga xam ne yonent bi jàngale na ko ci aadaabu turuq, muy teggiine aw yoon, te nit ki mën cee dem àjjana, waaye te mën cee amee bàkkaar yu bari ci lor jullit ñi. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha lii wa lakum wa li saa'iril muslimin. seen mbokk Moustapha Diop mooy sàkku ci ñaan di leen ñaanal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.